àdduna salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Natal TV Natal TV nag nekk chaîne bu bees boo xam ne moo xew si jamono chaîne boo xamante ni yaakaar naa ne gis ngeen suñu ay kii vidéo ñu dugaloon kenn dootu leen ko présenté mu nekk miniature du Sénégal chaîne boo xam ne dafa ñëw di leeral lépp loo xamante ni mi ngi woon biir Sénégal loo xamante ni umpoon na leen. Natal TV dina ñëw ci loolu leeral leen ko ba mu leer nañ lépp loo leen soxla ci information moo xam lu mu mënti doon Natal TV dina ñëw présenté leen loolu incha allah mais laata loolu mooy xuus ci suñu thème bi damay bàyyi sama naataangoo yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi sama sister yu ñaaw yi muy Amina ak Dior ma bàyyi leen ñu présenté wu nuyu askan bi ñuy jàkkaarloo di seetaan ñun Amina nuyu naa la. Dégg fay naa la. Bonsoir chers internautes, nous sommes ravis de vous recevoir dans notre chaîne Natal TV. tey ñu am mbégte bu baax di leen dalal fii donc merci beaucoup. ok Dior nuyu naa la yow tamit. salaamaaleykum Dégg Amina. ravi très épanouie en plus di partager ak plateau bu yanj bi. di leen wax ne partage leen yeneen thème ñuy gën a débattre ngeen di gën a kontaan. jaajëf ñu ngi leen di jaajëfal léegi nag suñu émission moo nekk divers nag boo leen ko déggee lépp loo xamante ni comme ni ma leen ko waxee woon ci émission bi passé rek divers li mu ëmb bëri na lépp loo xamante ni askan wi ñu ngi koy dund moo xam lu mu mënti doon rek dinañ ñëw waxtaanee si loolu tey nag suñu thème du jour moo nekkoon dépigmentation nag boo leen ko déggee mooy xeesal bi nga xam ne jigéen ñi tey dañoo bàyyi ni leen yàlla bindee woon maanaam di jël seen ay produits pour xeesal genre léegi nag laata la damay laaj ndax loolu noonu complexité la wala lan la ma bàyyi sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi ñu wax ma seen xalaat si loolu Amine laa noo gisee loolu. waaw dëgg waaw li nga wax rek muy noonu xeesal bi dafa nekk lu fréquent ci réew mi. léegi su ko defee nag da ngay jël gis benn xale bu jigéen jënd ay produits ay mélange di ko def si yaramam te dama jàpp ne manque de confiance en soi la parce que nit ki boo gëmee sa bopp. defe naa ne doo jël sa yaram di ko dépigmenté ba pare sax il paraît que xeesal dafa sax xaraam yàlla bëggu ko. parce que ni la yàlla bindee dafa mel ni yow da nga koo xeeb di dem di jëlaat di copier-coller ci beneen peau moom defe naa ni loolu moom c'est pas normal. d'accord loolu c'est pas normal yow Dior naka nga gisee loolu. bon comme ni ñu ko waxee rek. pigmentation nekk na loo xam ne peut-être yow yaa ngi gis ni beauté la lay indil mais beauté bu éphémère la. yow déjà présent yaa ngi xool di la yàlla bindee nga yor sa teint noir. juddu ñu bañ na ko ba Sénégal yëpp dara wuñu lañ leen ñu wax même bu dul Sénégal c'est en Afrique. néegr la ñuy dégg. léegi yow xeeb nga loolu. comme ni mu wax léegi complexité ci la bokk. parce que roy keneen roy ba dàq la ñuy wax n'est-ce pas. yow ngay xool yaramu jàmbur ko peut-être yàlla moo fa bindee. dëgg la force yow ni mu mel moom noonu ngay mel. yow xamoo conséquences yi la ci mën a fekk. xamoo ñoom Sénégalais moo am esprit boobu moom lu ko médecin wala tubaab terewul yàlla bu ko terewoon ñoo la nekk ci. parce que ñoom dañ naan produit yi médecin yi baaxul médecin yi nee nañ baaxul dermatologie yi nee nañ. dermatologue yi nee nañ baaxul. mais ñoom sóoraale wuñu ne yàlla moo leen ko njëkk a tere ba pare. dëgg la déjà loolu rek. xeeb sa bopp la. xeeb li nga doon yow dañoo jël nit ku weex peut-être teg ko place ki nga xam ne moom moo leen ko njëkk a tere. alors que yow conséquences yi la ciy fekk mënoo koo xam. yaa ngi xeesal ñu ngi lay jox beauté bu xam ne du yàgg c'est éphémère dans peu de temps nga mel ne. ku la gisoon sa jeunesse nga màggee taale xeesal bu la gisee du la xàmmee. dëgg la déjà yow yaa ngi naan li ma def nii dafa rafet dafa ma jàpp nga am ko mel ni man dina del ci ginnaaw. alors que man defuma ko. xam naa conséquences yi ci nekk xam nga ko mais maa ngi lay pousser pour yow ngay gën a pousser nga xeesal. mais après comparaison bi lu fii mais ngeen di màgg vieillissement di dugg. peau yi di bàyyeeku nga yàq sa derme bi yëpp. là nag tu te rends compte que ni man li ma doon def amul benn njariñ. d'accord wax nga dëgg comme li nga wax rek fi nga daanelee noonu foofu lay jëlee nit ñi dañu tàmm suñu gisee seen moroom jigéen xeesal genre ñu ne dañ koy roy daal te booy roy yaakaar naa ne aussi dangay roy loo xam ne lu baax la ndax yaakaar naa ne beauté naturelle dara dàq ko ni la yàlla bindee que ça soit nga xees wala nga ñuul normalement sa peau boobu noonu danga ko war a respecter parce que yaram boo ko jëlee di ci def produit yoo xamante ni naturelul nekkul bio genre day yàq sa yaram en plus mën na la indil yeneen ak yeneen ak yeneen léegi damay xuus ci question bi di leen laaj encore ndax loolu ban conséquence la mën a joxe lan la mën a jural nit ki dépigmentation. waa dégg conséquences yi mu mën a joxe moom bëri na buñ ko dee wax fii duñ fi jóg parce que conséquence bu njëkk sax mën na la indil cancer du peau. parce que da ngay dem ba sa peau sax des fois buñ la war a defalee césarienne duñ ko mën a def. parce que sa peau dafay dee carrément léegi li mu soxla daal
dootu ko fekk foofu su ko defee nag mu am ay complications bañ na ko sax def naa ci ay recherche am na yoo xam ne mën na yàq sa cycle menstruel mu nekk loo xam ne c'est dangereux léegi su ko defee na xale jigéen ñi wax nañ ko moytu bu baax parce que xeesal moom neex na lool mais bul fàtte ne boo paree nag xoolal nag sa yaram ay cere ay bouton ay taches lu nekk ay vergetures lu nekk daal nañ ko moytu bu baax. waaw li nga wax dëgg la parfois aussi da nga koy remarquer si da ngay gis koo xam ne day fay xeesal seen heure yi day génn genre dañuy dem ba benn instant affaire bi day mel ni dafa chronique si ñoom te buñ ko bàyyee aussi kenn du leen mën a xàmmeeti duñ garder maanaam seen teint bi ñu amoon duñ ko mën a amati voilà. Dior yow tamit naka nga gisee noonu sama jamono waal bi. comme genre li mu wax rek moom gis naa ay cancer bi sax sori na. mais déjà nga gis mag yoo xam ne dañoo xeesal daan utiliser produit yoo xam ne c'est très chimique. dëgg la ñu koy condensé ba ñoom à la fin. li ñu bëggoon da leen di ëpp doole. ñooñu boo leen gisee 10 ans après 5 ans après doo leen mën a xam ne yow xale bu ñu tiim mu daw. seen kanam yi day teg dem ba teint naturel bi leen yàlla bindaale woon ñoom duñ ko amaat. léegi à la fin nga bëgg a retrouver wu jëlaat yeneen produit di ko ci diwaat mélange de taille boobu. jël sa kanam gi presque par kaat nga koy def de. yow nit ñi ñoom ñoo la doon ñëwee. waaw même ak hydroquinone beeg yëpp ñoom déjà sénégalais ñoom ñoo la ko gën a xam. d'habitude hydroquinone bi sax dañu naan nañ ci jël 2%. waaw bi ma defee ay la ko wax 2% mais xam nga rek sénégalais. dafa bëgg di découvrir dafa ëppal. su ko defee boo jëlee loo xam ne yow tamit ëpp na moom day tax day yàq sa yaram rek. parce que hydroquinone soo ko yemalee rek mun na bañ a def ay cere. genre ay tâches noonu mais soo demee nag ba jàpp nga dépassé loolu da lay indil ay complications rek. même complications yi gisee sax mais xeesal kat soo ko en général du dox dëgg. waaw c'est vrai. da ngay xeesal mu ne non pourtant c'est naturel. alors que ñun xam nañ. xam nañ waaw xam nañ loo xam ne aussi c'est artificiel. dofuñu. mënuñu dëkk ak yow 15 ans 16 ans de plus nga jékki-jékki changé ñu xam ne c'est naturel. dawuma la sax parfois xeesalkat yi boo leen gisee sax da ngay xam ni carrément que ñii dañuy xeesal parce que seen peau yi fii ak seen loxo yi da ngay gis ni que mooy loolu. am na partie opposée. voilà c'est ça. déjà seen corps yi yëpp duñ nangu. fii dañuy ñuul. fii xees voilà. buñ la laajee nga temps 2 ans. ñu ngi diwoo de pourtant amul sax hydroquinone amul kii. amul dara alors que Sénégal moo taamu loolu même bu dul xeesal kese. lépp loo xam ne c'est artificiel du ko nangu. xëy ngay gis dañuy pose seen dara ñëw nga wax diw lii nga def nga pourtant. c'est naturel alors que tel n'est pas duñ ko mës a nangu. duñ ko mës a nangu déjà yow li ngay def mi ngi lay fen loo. dëgg la yaa ngi wàññi sa valeur. man li may def damay assumer que lii man maa koy def. xeesal xam nga kon ñoom bu baaxoon déjà duñ ko nëbbu waaw duñ ko. mais da ngay xeesal pourtant man diwuma dara de sama benn sœur mooy diw mélange mel ni le fait que yow ngay jël benn produit teg ko ci sa yaram rek que ce soit bu nekk lu mu ci xalaat. nga jël ko teg nga ko sa yaram yow yaa ngi ñàkk sa confiance boobu. man nii laa mel nii dama yàlla bindee ma ñaaw ma rafet. du ma vanté wu de bu ma rafetoon tamit du ma ne damaa rafet damaa nangam damaa. jigéen ñaawul sax kenn ñaawul. mais Sénégalais moo jël benn idéologie def ko ci boppam. pour moom bu xeesu rafetul. voilà man moom dama daan diwoo ay diw du ma ko nëbb dama doon diwoo ay diw yu nga xam ne dafa am hydroquinone mais bu ma ko diwoo damay sentir sama yaram bi ne que fii day xees en plus sa teint naturel dootoo ko mën a garder ci loolu la. Sénégalais moo mel noonu moom jàpp na ne bu xeesu rafetul. alors que pourtant man de dama naan su ma xeesalee damay ñaaw mieux vaut ma garder sama teint noir sama teint naturel moo ma gënal aussi ma nekk naan damay xeesal voilà noonu la mais nit ñi tamit jigéen ñi moom mooy loolu pour am na ñoo xamante ne pour nga convaincre ñu bàyyi xeesal mënuñu ko alors que yow sa jàmm seen jàmm nga leen bëggal parce que mënoo jël ay produits yoo xam ne yaa ngi koy diwoo tout le temps gisoo ci benn da ngay diwoo mu génne sa heure yi génne sa réew yi genre kenn à la fin doo xam sax nit ki lan lay ndirool boo ko gisee dootoo ko xàmmee da nga naan ndax kii ki ma xamoon bu njëkk ba kii la wala lii parfois nga gis koo xamante ni boo gisee tànk bi gis kanam gi da nga naan borom tànk yi ndax moom kanam bi genre yooyu maa ngi jégalu xam naa sama mbokk xeesalkat yi moom dinañ ma mere trop mais maa ngi jégalu voilà mi noonu am na góor yoo xam ne aussi tamit dama leen di gis dañuy diwoo xeesal da nga leen di gis parfois am nañu ay étranger aussi de même que am na ay sénégalais yi nekk fii yoo xamante ni da ngay xool seen yaram rek xam ne ñii carrément dañuy diwoo produit xeesal yi seen yaram yi day changer et tout mais yaakaar naa ne moom góor bu demee bay xeesal moom war nañ ko xoolaat vraiment. doy na waar li nga wax moom dëgg la parce que bu ñu demee ba góor di xeesal moom loolu moom lu doy waar la. parce que góor dëgg góor yàlla tamit am na yenn yoo xam ne sax waroo cee dugg. waroo cee dugg ñi ngi teree jigéen xeesal. yow di su ko defee nag da ngay gis ñeneen yi
di leen wooyee yenn affaire bëgguma ci jaax. je pense que yéen ñëpp comprendre. soo defee ñu koy bañ naan ñii dañoo rek alors que ñoom ñoo ko def parce que nit ki nu mu la gisee rek noonu la lay mën a juger. waaw loolu la comme la ñuy wax rek. on arrête daal. puudar ni mu la gisee rek noonu la lay ëwalee góor moom da ngay def yëfu góor. mais pas ngay nekk di daan da ngay def yëfu jigéen. leneen loo ci rax rek mooy loolu. ñoo jël xeesal ñoom favoriser ko seen bopp loolu am na góor yoo xam ne ñoom tout ce qui est naturel neexu leen. même bu dul xeesal kese seen tuñ yi da ngay gis des fois dañ koy root voilà. da ngay laajte ndax borom tuñ yi moom ci kanamam gi la nekk ou bien lii dañoo jàpp ni dafa rafet ñoom loolu la Sénégalais moo mel noonu man gis naa lii dama koy def copier-coller boobu noonu parce que gis naa benn blanc boo xam ne il a un teint blanc donc lèvres roses loolu man su ma ko defee dina ma jàpp nga yàq sa bopp. changer complètement te nit te buñ la ko waxee tey ni pourtant saabu bi may sangoo la moo ma ko def. te nga xam ne yow saabu boobu boo ko sangoowee day changer sa teint. mais ñoom ñoo ci appuyé wu tellement que. à la fin yow doo leen mën a canaliser fenn. yow li nga bëgg yow déjà li nga bëgg a mel. yow ki nga àndal sax du ko mel. comme ni ñuy wax ni nga bëgg sa waay mel du ko mel. sa waay mel waaw am ñu koy conseillé dañuy conseillé nit ñi dañuy wax ba sonn. mais dafa mel ne conseil boobu c'est vide de sens quoi. yow li ngay def di ko waxal nit ñi pour mu baax ci ñoom dañ naan moom. c'est que da koo mënta am. comme man muy bàyyi xasal ngeen da koo mënta am wala amul lu mu jëndee diw bi. de part kii cause yi lay def rek. yow imaginer financement yi ngay financé pour xeesal yoo ko dajale woon. benn bi 250 lay jar. bu dee lu diw xeesal. 3000 jëm kaw. mois bi nga bëgg see jënd ñaar 6000 déjà boo ko dajale woon mën nga see jënd terrain. tabax bi doo koy ñëw. mais c'est que Sénégalais mooy mel noonu. comme ni may wax rek man dañ ñam yow est-ce que yow Sénégalais man parce que ma leen a xam. waaw dëkk Sénégalais du doo Sénégal yaroo ñoom ñu lay wan chaque jour même jikko bi nangu changé. luñ leen wax ñoo ko teg seen bopp. waaw loolu comme bu ñu traité rek ñun ñoo leen ko wan. parce que ñàkk confiance ci sa bopp ak bëgg lu bon weesuwul. yàlla bindee la nii. ne la yow ni ma wan nga ne yow ni ma def neexuma man ni ma mel ni ma bëgg moom laay def. waaw la sax il paraît que sax xeesal bi sax instant bi moo gën a dox. parce que boutique boo dem wala ci marché yi foofu moom ngay gën a gis ay mélange ay yu kenn xamul daal mooy gën a dox léegi su ko defee da ngay jël sa xaalis yàq ko ci loo xam ne ni yow lim lay indil xamoo conséquence ay feebar donc la lay indil balaa caag ñu def naturel rek je pense que loolu moo gën waaw comme li nga wax rek je pense que loolu moo gën parce que xeesal moom yaakaar naa ni amul njëriñ pour man boog dama part personnel man xeesalu ma te déggaluma ko kenn ñi koy def aussi tamit ñu ngi leen ñaan rek ñu bàyyi ko parce que xeesal amul njëriñ da ngay dem ba mujjee gi mën na la indil comme li nga wax léegi rek ay cancer ak yeneen feebar yoo xamante ni mënoo ko comprendre waaw moo ngi noonu li leen indiloon tey kon ci seen émission bi comme niñ ko doon defee saa su ne rek léegi laataa ñuy tàggatoo dañ leen di présenter suñu produit yi nga xamante ni moo ñu gunge woon suñu émission mu nekk Bio Rassoul dooley góor produit la boo xamante ni c'est 100% naturel sans effet secondaire bu ngeen ko bëggee am nag da ngeen nga woote ci numéro bi numéro Sénégal 78 177 38 38 wala 33 927 13 21 bu dee ak King cosmétique bi nga xam ne aussi tamit doon nañ gunge suñu émission mi ngi fële ci marché Zing mi ngi am aussi ay produits ay diw yu baax diw yoo xamante ne du yàq yaram ak parfum sauveur moo xam loolu lu jëpp jigéen soxla daal même ay produits yu góor aussi am na ko numéro téléphone am di 77 474 31 10 maa ngi bàyyi Amina moo tàggatoo sa mot de la fin. waaw amoon nañu mbégte bu baax ci émission bi ak thème bi ñu indi mu nekk lu amoon solo man daal sama dernier mot rek mooy que nit ñi ñu gëm seen bopp xam ne teint bi nga am yàlla moo la ko jox donc benn jigéen ñaaw jigéen bu defaru rek da ngay rafet donc nañu naturel jël ay produits yu naturel plante yu naturel yaa ngi fii ay huile yooyu noonu huile yu naturel nga jël ko diw ko sa yaram mu may la yaram kii mu may la teint bu naturel daal moo gën ngay jël ay kii daal di ko def sa yaram muy yàq sa yaram bi merci beaucoup kontaan ok ñu ngi lay jaajëfal sa mot de la fin Jo
Amina, merci. Aussi, c'était un plaisir. Chaque jour, de partager. Ouais, le plaisir est partagé. C'est très important aussi de nous jariñ ñeneen ñi dinañu jariñ ñun ñi. Parce que des fois nga toog fi jàng loo xam ne yow xamoo ko. waaw c'est vrai. donc kon leçon yi ñu leen jox rek ñun moom la ñuy utiliser. dëgg la comme ni ñun daal tey noonu dañ cee fier. waaw gis nga nit moom. ñu leen di woo daal ci kër bi. doo wax nit ki tamit aussi loo xam ni doo ko def comme niñ ko waxee rek waaw ñu ngi leen di remercier bu baax amoon nañ mbégte ak kontaante di bokk ak yéen plateau bi am mbégte aussi ak kontaante di jàkkaarloo askan wi di leen jox loo xamante ni dinañ ci mën a jariñu Natal TV la woon miniature du Sénégal da ngeen dem rek comme niñ koy faral di waxee abonné fa bés cloche de notification bi ngir ngeen di mën jot suñuy vidéo ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen numéro ak beneen émission fii ci Natal TV miniature du Sénégal.